Okay. Today maa ngi ñëw ci so plus adjective or adverb plus that plus result ak so that plus purpose. Xam nga boo fekkee da nga am so am adjective wala nga am adverb après nga teg ci that booba li ngay am mooy result maanaam résultat dara daal njeexitalu dara. léegi so that boo ko amee maanaam yaa ngi am li nga si jublu maanaam li ñuy wax li ngay def li ko tax a jóg daal mooy purpose wala but. Examples: our teacher our English teacher speaks so clearly that everybody can understand him. Voilà benn ni xam nga boo ne so clearly that lii na clearly ab adverb la nekkut adjectif because adjectif mooy clear. So boo ne our English teacher speaks so clearly that everyone can understand him mooy sunu professeur anglais bi day wax ci anam bu leer nañ ba nga xam ne ñëpp danañ ko comprendre ñëpp danañ comprendre li mu wax. kon boobu adverb la. It is not a verb but an adverb. Our English teacher speaks so clearly that everyone can understand him. léegi nga ñëwaat fii daan ne it was so dark that we couldn't see anything. léegi ba léegi fii en fait ma ngi nekk result parce que da nga ne dafa lëndëmoon ba nga xamante ni nii mënuñu woon a gis dara. It was so dark mooy lëndëm quoi. It was so dark that we couldn't see anything. dafa lëndëmoon ba nga xamante ni nii mënuñu woon a gis dara. ok kon yaa ngi am so plus adjective because dark adjective la. all right. Speak louder so that I can hear you. Hear you. amul r quoi dama si juma you la mais du yow. Speak louder mooy waxal ca kaw daal maanaam gën a la wax ca kaw maanaam na sa baat gën a kawe mooy speak louder waaye bu la neexee nga ne speak loud. Speak louder mooy li nga maam yokkal sa kàddu quoi so that I can hear you pour que ma mën laa dégg maanaam waxal ci kaw pour que ma mën laa dégg. yu gi en fait r bi bokk ci dama si juum parce que bu ci r bi nekkee du nekk yu mais yoo lay doon right. kon lii li nga namm la mooy purpose maanaam but waxal ci kaw pour que ma mën laa dégg. Lower the price mooy wàññil njëg gi so that I can buy it pour que ma mën koo jënd comme ma doon ñëw jënd di jënd moo xam product bu man doon téléphone wala watch wala whatever léegi ma ne lower the price so that I can buy it mooy wàññil njëg gi pour que ma mën koo jënd. ji nga pon lower the price so that pon jubluwaay la maanaam li tax nga sàkku dara et cetera. Lower the price so that I can buy it wàññil njëg gi pour que ma mën koo jënd voilà. Thank you.